waaw amoon naa fi 14 léegi da nga may dolli. waaw gis nga liggéeyal Seydina Ousmane Sonko mu leer mi rek jënd si balancé yi am mais nag képp booy jënd bu ko jënd si mbedd quoi. parce que xam nga arnaqueur dafa bëri dóorkat dafa bëri. képp ko bëgg a jënd ko secteur Petersen bi maanaam bi li commencé Alkayda ba wër rond-point Petersen bi lépp ñëwal fii nii si bureau Pape Seydi nga jënd ko si moom. mooy bu wër quoi centre commercial bi si kaw boo ñëwee boo laajtee Pape Seydi rek leer na naa ñu quoi ñu dugg ñu jaay man maa ngi nii instant bi samay commande vite yaa ngi nii génn na quoi. gars yi kenn ku si ne yaa ngi nii di jënd say commande xam nga. Modou 14 la Modou 14 nga wàññi. Modou 14 laa ko wàññi. waaw mi ngi nag fii mooy bu wóor bi quoi sa direction bi la jëm direct. saa boo ko jëndee rek mel na ni xam nga jox nga sa addiya Ousmane Sonko. nañ ci yokk 2024. addiya ji. 2024. waaw waroon na def 2024. pourtant amoon na ko de. waaw mais man. amoon na ko. dañ ko waroon def 2024 bi ñu gis que am na ci. Pastef 2024 wala Sonko 2024. waaw. yow li mu mën 14.